واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الأجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jànloog seen bi di daaray kaamil, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, ñuy ñaanal ak di ziyaara xalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. waaye itam di nuyu ak di ziyaara jawriñu barab bi ñu nekk muy daaray kaamil, muy sëñ Moustapha Jatara, di ko ñaanal yàlla moom it mu defal ko tawfeex. di amati mbégte di ñëwaat ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal fii ci seen bi ci jamono bu nekk, ci saa su nekk, rawatina nag ci fan yu màgg yi nga xam ne dañu ciy nekk ci biir at mi. ñu nekk nag ci fan yoo xam ne fan yi mawlidu nabi la, muy juddug yonente bi alayhi salaam, ñu di ko màggal ak di ko dundal nag ci di def ay waxtaan yoo xam ne day dem ci jëmm ju màgg jooju di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ne jotaay bi jotaay la boo xam ne day sofu rek ci jotaay yooyu, lépp rek ñu jublu ci njàngale ay itam tasaare ak itam wane ki nga xam ne moom mooy ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñuy am mbégte nag di ci dalal suñu mbokk, suñu xarit di sëñ Massamba Kane, nekk jàngalekat waaye itam nekk gëstukat. ñu fas yéene siq ak moom waxtaan woo xam ne day jëm ci bëgg gi nga xam ne Sayxul Xadim radiyallahu anhu daf ko bëggoon ki nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk. incha allah ci lañ fas yéene ñëw defal ñu ci ay taxaw seetlu. ñuy fàttali ne moom nag jàngalekat la, di jàngale ci école yi nguur gi, nekk ca dëkk bale nga xam ne moom la ñuy wax Wélingara. waaye itam nekk koo xam ne fii ci dëkk bi la dëkk, ci ni ñu ko waxee mu nekk ndaw, nekk gëstukatu xam-xam, waaye itam nekk tasaarekatu xam-xam. kon ni ñuy def rek mooy jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw dugg ci tomb yi nga xam ne incha allah moom la ñu fas yéene wéyal ci biir waxtaan wi bu soob yàlla. kon sëñ Massamba, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وشفيع الأمة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifa al muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaanal suñu borom guddal fan yu lool te may ko wér ba yéene bi mu am ci àggale liggéey maamam ji di Cheikhul Xadim, suñu borom kàttanal ko ba mu àggale liggéey boobu. naka noonu la ñuy nuyoo Cheikh Amdi Khady Fall, moom mi nga xam ne moom moo fi teewal moom moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. naka noonu lañ koy ziyaare, di ko ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér. di nuyu njiital barab bi aussi, di ko ziyaar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. naka noonu la ñuy nuyoo képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewal jamono ji ci seen bii di Daaray Kamil TV,
di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njariñ ñu bokk jariñoo waaye itam ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne dañoo dëddu suñu borom yërëm leen xar leen aljana firdawsi waaye itam ñi feebar tëdd ci lali hôpital yi yàlla na suñu borom taxawu leen may leen wér waaye itam ñi caabi fete ginnaaw yàlla na suñu borom kàttanal leen ba ñu génn si jàmm di ñaan suñu borom lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk njariñ ñu bokk jariñoo asalaamaaleykum. waaw jërëjëf sëñ Massamba ci nuyoo bu yaatal bu matali boobu ñu lay ñaanal yàlla aussi mu defaral ndëgëral gannaaw bi ñu la delloo fay nuyoo bi mu mel ne waxtaan bi ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi li ñu war a waxtaane mooy bëgg gi nga xam ne Sayxul Xadim radiyallahu anhu daf ko bëggoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu jeex tàkk waaye mu mel ne balaa ñuy dugg ci loolu wala balaa ñu ci agsi dañuy soxlaa xam ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kan yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mooy kan comme que ci jamonoom dañu toll wala ci ay fan yu ñu koy màggalee ganu jamonoom ci la ñu toll kon dañuy yittewoo xamaat ci zahir yonent bi alayhi salaatu wassalaam boo ñu ko doon defal xamle lan nga ñuy wax sëñ Massamba. ok sëñ Adama ñoo ngi lay fay nuyoo di la siyaar bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax question boobu nga xam ni am na solo lool waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko doon xam ne ci zahir dañu naan mooy ki nga xam ni bi jamono lëndamee réer gi bari caaxaan yi bari moom la suñu borom yónni ngir mu génn ñu jëlee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer waaye itam ngir mu nekk yërmande ci bépp jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mi ngi wax walladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin kon bi ko suñu borom di yónni dafa fekk jamono bi jaxasoo woon na caaxaan yi bari na réer gi bari na waaye suñu borom yónni ko ngir lan ngir mu génn ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer waaye itam ngir mu nekk yërmande ci ñun waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko jox dayoo bu kawe ke da ko jagleel ay jagle yoo xam ne moom rek la ko jagleel ba mëneesu la topp yàlla te topp ñu ki nga xam ne moom moo di suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam maanaam ngëmum nit ki mënul mat lu dul ni dafa topp li nga xam ni moom la suñu borom subhanahu wa taala jox gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam suñu borom muy wax wa man yuti' rasula faqad ata' Allah képp koo xam ni topp nga sama ndaw li di sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla kon li ñu ciy dégg rek mooy mëneesu la topp yàlla subhanahu wa taala te topp ñu yonente bi waaye li ñu ciy déggee mooy képp koo xam ne topp nga yonente bi topp nga yàlla subhanahu wa taala ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek yàlla moo ko wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lépp lu mu wax rek suñu borom moo ko wax kon suñu borom moo koy yónni ngir mu nekk yërmande ci jaam ñi maanaam suñu borom xéewalewul mbindeef yi xéewal gu gën a rëy yónni gi mu yónni sallallahu alayhi wa sallam ci ñun xéewal mënu réere ba toll ni xéewal gu toll ni li yàlla yónni suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ndax comme ni ma ko waxee sànq réer gi bari woon na jamono lëndëmoon na kenn xamul fu mu teg sa tànk ci la suñu borom subhanahu wa taala yónni sallallahu alayhi wa sallam ngir mu gindi ñu jëlee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer waaye itam ngir mu nekk yërmande ci bépp jaam waaye suñu borom subhanahu wa taala itam mi ngi wax ni bu nekkee bëgg ngeen ma bëgg man yàlla bu nekkee bëgg ngeen ma bëgg da ngeen bëgg sama ndaw li ba noppi kon fa mu ko te kawe na lool daye bi mu ko jox it rëy na lool waaw parce que mi ngi wax ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah maanaam bu nekkee da ngeen a bëgg yàlla suñu borom maanaam nekk ci li mu santaane da ngeen may topp man sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen may toppee nag mooy li ma digle te loolu yàlla digle ngeen topp ko waaye itam li ma tere te loolu yàlla tere ngeen bàyyi ko wa ma ataakum rasulu faxuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp loo xam ni sallallahu alayhi wa sallam jox na leen ko ni ngeen ko topp waaye itam lépp loo xam ni tere na leen ko ni ngeen ko bàyyi kon loolu lépp dafay wane ne rek suñu borom jox na ko gëdd bu am solo waaye itam teg na ko fu mu tegul kenn ci alquran bépp aaya boo xam ne dégg nga suñu borom wax ni atii'u Allah lan la cee teg wa atii'u rasul
topp leen yàlla waaye na ngeen topp ndawam li sallallahu alayhi wa sallam ndax ci topp ndawam li ci la topp yàlla nekk wa man yuti rasula faqad ata Allah kon suñu borom moo ko jagleel lu mu jagleelul kenn waaye itam moo ko teg fu mu tegul kenn ndax mi ngi wax ni wa rafa'nahu makanan aliyya dañ ko jox wàcc waaye bu kawe musul ñëpp gën ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi loolu liñ ci dégg rek mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa gën ñëpp raw ñëpp li mu leen gënee nag daf leen gën ci bind waaye itam gën leen ci jikko waaw rawatina jikko ndaxte nit ki li gën a am solo ci moom mooy jikkoom ba rafetee rek pour mu baax dafay daal di yomb moo tax bi ko suñu borom di tagg ko ci bindin bu rafet tagg ko ci ni ko say waajur dañoo baax tagg ko ci ami àdduna waaye dañu ko wa innaka la ala xuluqin azim yow kat borom jikko ju màgg nga kon jikko ju rafet lu am solo la ci nit kon loolu yëpp dafay wane rek suñu borom daf ko yëkkati màggal ko teg ko fu mu tegul kenn loolu tax suñu sang ba radiyallahu anhu Cheikhul Khadim nee na huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura wala yura fi shiyami nee na suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a mat bindee fi ñu ne ko ci lan la leen gën a mat moo di leen ci bind bu leen gën a rafet taar waaye itam ci li nga xam ne moom moo di jikko moo leen gën a mat jikko te ku mel ni moom matul am waaye ku mel ni moom itam dootul am kon loolu lépp liñ ci déggee mooy suñu borom subhanahu wa taala place bi mu teg ndawam mi sallallahu alayhi wa sallam place bu kawe la te dootu fa teg benn bindeef kon liñ ci dégg rek mooy topp sallallahu alayhi wa sallam dafa war ndaxte ci topp sallallahu alayhi wa sallam ci la topp yàlla subhanahu wa taala daal di nekk. jërëjëf sëñ Massamba ci xamle gi nga xam ne fàttali war nga ñu ko ki nga xam ne muy ngeen gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu yi ñu foree ci ne yonent bi daa ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju jaxasoo la woon waaye itam jamono la joo xam ne doomu aadama ñàkkoon na taar bi nga xam ne moom moo tax suñ borom wàcc ko ci kaw suuf ñu koy tuddee ak insaniya waaye itam jamono la joo xam ne ju lëndamoon lool jamono la itam joo xam ne ju jaxasoo woon lool ci jamono jooje ca la suñ borom wàccee ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaam mu nekk ki nga xam ne moom mooy xettali xeet wi wala mu nekk ki nga xam ne mooy xettali askan wi ci jële leen ci lëndam waaye yóbbu leen ci leer ku la wàcce ci loolu nag wala ku la génne ci loolu nag bëgg gi day nekk farata bu ñu déggee ci ni nga xam ne noonu la sëñ Massamba yaatale kon dañ ciy fore ne bëgg Seydina Muhammad alayhi salaam farata la moom ci jullit bu nekk kon loolu moom moo ñuy may rek ñu laaj ko ñu nit suñu sang bi di Seyxul Xadim radiyallahu anhu moom mi nga xam ne dafa dem ba ñu dàkkantele ko xadimu rasul kon daraja bëgg bi nga xam ne amoon na ko ci yonent bi alayhi salaam boo ñu ci doon ñëwal lan nga ñuy teg ci suñu loxo. ok jërëjëf sëriñ Adama noo ngi lay ziarat bu baax di rafetlu question bi maanaam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa jeexoon tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam maanaam dàkkantal boobu mu toftal ci turam bi rek wane na ko muy xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam muy ki liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dafa comprendre li nga xam ni moom la yàlla suñu borom wax muy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah loolu la comprendre moo tax mu jeexoon tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yàlla mi ngi wax ni jullit bi dafa war a jël suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko lépp waaw daf ko war a gënal lépp gënal ko alal gënal koy doom waaye itam mu gënal ko ay waajuram annabi awla bil mu'minina anfusahum wa azwajuhu ummahatuhum maanaam jullit bi da nga war a fexe ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal lépp mu mel ni suñu sang ba radiyallahu anhu Cheikhul Khadim loolu la comprendre woon ba tax mu jël dundam gi yëpp jagleel ko xidmatu rasul muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma ngay wax ni képp ku yaakaar ne man Cheikhul Khadim nekkuma di liggéeyal sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam kooku de juum na man mii maa ki koy liggéeyal man zanna ni ghayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa
waaye nit ki kat mën nga di ko liggéeyal waaye liggéey ba moo am fu muy yem maanaam mën nga di ko liggéeyal ci ay waxtu wala nga liggéeyal ko ci benn fan wala nga liggéeyal ko ci ay weer rek mu yem ca waaye dani fekk fii ak may dugg aljana dama koy liggéeyal maanaam liggéeyal ko du arrêté axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna dama koy liggéeyal ba may dugg aljana kër gi nga xam ne mooy këru sax gi waaye mooy këru xéewal gi waaye itam mooy këru kaaraange gi loolu yëpp dafay xam ne ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa jëloon dundam gi jagleel ko liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bëgg gi nga ko bëggoon dafa yéeme woon ba àgg ci lool dafa yéemoon ba àgg ci lool ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni al waladu samaratul xal bi maanaam doom mooy meññantalu xol maanaam doom dafa sax ci xol te Cheikhul Khadim dafa demoon ba place bi mu waroon a bëgg doom place bi mu waroon a bëgg njaboot place bi mu waroon a bëgg koom-koomi àdduna yi yëpp daf koo jël bëgg ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni mahabbati al muxtaara sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada maanaam sama xol bi fi ma waroon a bëgg doom fi ma waroon a bëgg njaboot fi ma waroon a bëgg àdduna yi lépp dama koo jël bëgg ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xajaluma ci keneen ba tey ci bëgg gu mu bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk ma nga naan dammi wa ahli wa fuaadi dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaane li sanada maanaam sama deret sama njaboot samay doom lépp jël naa ko jotee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni dama koy liggéeyal ndaxte mooy sama wéeruwaay kon yëpp dafay waral ni Cheikhul Khadim dafa jël dundam gi yëpp jagleel ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am na benn taalibeem bu ko doon kañ ni ko adaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada mu ni sa xol bi kat far na lan la far mu ni bëgg gi nga bëgg sa soppe bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni lan la far mu ni dafa far bëgg ko waroon a bëgg doom bëgg ko waroon bëgg njaboot waaye bëgg koo xam ne war nga ko bëgg àdduna yi kon loolu dafay ñëw findeel bayit bi nga xam ni waxoon nañ ko sànq kon loolu yëpp dafay findeel ni rek Cheikhul Khadim dafa jeexoon tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaraloon ko wala bëgg gi àggoon na ba ci mu ni deretu sallallahu alayhi wa sallam bu waree tuuru man Cheikhul Khadim noppi naa ngir sama deret tuuru waaye moom deretam bañ a tuuru waaye itam bu sallallahu alayhi wa sallam waree feebar war a tawat man Cheikhul Khadim noppi naa ngir tawat ngir moom mu bañ a tawat moo tax mu ni dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadihi maanaam sa deretu sallallahu alayhi wa sallam bu waree tuuru man Cheikhul Khadim noppi naa ngir sama deret tuuru palaasam waaye itam bu waree feebar man Cheikhul Khadim noppi naa ngir feebar palaasam maanaam lii firndeel que ni Cheikhul Khadim dafa jeex tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko bëggeel goo xam ne kenn mënul natt dayoo bi mi ngi xam ne ni mbëggeel wala bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon géej wala bu nekkoon sàngara man Cheikhul Khadim mandi naa ci maanaam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon sàngara man Cheikhul Khadim dama cee mandi nee na sakirtu min xamri mahabbati nabi fala adala fi sanaa'i bi mutni bi maanaam bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon sàngara la man Cheikhul Khadim mandi naa ci waaye itam mi ngi naan bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon géej man Cheikhul Khadim lab naa ci waaw bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon géej man Cheikhul Khadim lab naa ci gariqtu fi bahri mahabbati rasul wa ataji bihi ridaa wal qabul maanaam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon géej la man Cheikhul Khadim lab naa ci waaye itam di ca saako ngërëmam waaye di ca saako mu nangul ma ba tey mi ngi wax gariqtu fi bahri mahabbatil jalil wa bahrihi hubbu abdil khalil ba tey loolu dafay findeel ni rek dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk ba mi ngi doon wax ni moom Cheikhul Khadim bu tawatee lan lay fajowul ordonnance fajowul leneen waaye tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay fajoo ma nga naan shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi moom sang ba sallallahu alayhi wa sallam mooy sama fajuk yaram waaye itam mooy sama faju xol yàlla na suñu borom subhanahu wa taala julli ci moom ba tey ci liy firndeel ni Cheikhul Khadim dafa jeex tàgg ci yonente bi mel ni dañu ko laaj ni ko lan moo la gën a neex ci sa jëmm ji
mu ni li ma ci gën a neex kat mooy li ma tudd Muhammad xaala nu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu maanaam bu nekk am na dara lu ko neex ci moom mooy tudd gi mu tudd Muhammad kon loolu dafay wane ni mbëggeel bi kawe na lool waaye itam mbëggeel bi rëy na lool ba tey radiyallahu anhu Cheikhul Xadim lii firndeel ne dafa jeex tàkk ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jël def ko wasilaam waaye itam nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy aljanaam waaye itam moo di ay farataam moo di ay sunnaam moo di ay nawafilam mi ngi wax ni wasilati wa jannati muhammadun sallallahu alayhi bi salaamin samadi wasilati wa jannati wa junnati faridati nafilati wa sunnati maanaam loolu liñ ci dégg rek mooy dafa jëloon sallallahu alayhi wa sallam def ko muy léppam def ko aljanaam waaye def ko wéeruwaayam waaye itam def ko ay farataam def ko ay sunnaam maanaam liñ ciy dégg rek mooy dafa jeexoon tàkk ca suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci liy firndeel ka ni moom Cheikhul Khadim dafa jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag dafa war waaw loolu dafa war ndaxte suñu borom moo digle ñu topp ko waaye itam moo sàkk ñu bëgg ko ba àggoon na ci ni moom Cheikhul Khadim bu wéetee lenn rek lay wétalikoo mooy tudd suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu muy wétalikoo lu dul tudd suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam watax mu ni wa fi muhammadun zikruhu anisi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa aadai wa rahati moom sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttal bu ma wéetee waaw moo wéetee tudd ko rek laay wétalikoo waaye itam mooy sama mbégte amul dara lu ma mën a béggal du dul sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam waaye itam moo di sama leeru xol moom sallallahu alayhi wa sallam waaye itam mooy sama mbégte waaye itam mooy sama noflaay maanaam léppam rek sallallahu alayhi wa sallam la woon tey bi nga wax habibi anisi fiqtirabi wa turbati shafii gadan yawma laaxal ida talba maanaam moom sallallahu alayhi wa sallam mooy sama soppe mooy sama wéttal ci bu ma wéetee waaye itam moo may rambu moom la yaakaar mu rambu ma ëllëg yawmal xiyaam bis ba nga xam ne noonu ya danañ ca dajeek la nga xam ne moom moo di mbugal waaye ba tey ci liy firndeel que ni Cheikhul Khadim dafa jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax lu yéeme maanaam mbëggeel yaakaar naa mënul kawe ba romb loolu ba romb dayoo boobu àgg na ci ni moom sallallahu alayhi wa sallam bu doxoon ba war a teg tànkam ci dëkk man Cheikhul Khadim noppi naa ngi teg sama lex bi ci kaw dégg googu ngir sallallahu alayhi wa sallam jógi tànkam ci sama lex bi ngir dégg bañ ko jam waaye itam bu doxoon ba nar a jógi ci jiit mu fitti ko man Cheikhul Khadim noppi naa ngir teg sama lex bi ci kaw jiit jooju ngir Cheikhul Khadim jógi sama lex bi ngir jiit ji bañ ko fitt kon yaakaar naa mbëggeel bi moom foo takk dayoo gi rek weesu na ko nee na xaddi wixaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waroon a dox ba teg tànkam ci dégg man Cheikhul Khadim noppi naa ngi teg sama lex bi rasulullahi jógi ji dem waaye itam bu doxoon ba war a jógi jiit ngir mu fitti ko man Cheikhul Khadim noppi naa ngir teg sama lex bi ci jiit jooju moom sallallahu alayhi wa sallam daal di jógi sama lex bi daal di dem kon yooyu yëpp dafay firndeel ne suñu sang ba radiyallahu anhu Cheikhul Khadim dafa jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atay mi ngi wax yaa man lahul amru kun li wax mi ni abada wa salli daban ala man xubbuhu furida waaw foofu nag dafay firndeel waxe suñu borom ja parce que nee na bëgg yonente bi farata la waaw bëgg yonente bi farata la maa ngi naan yaa man lahul amru yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay borom mbir yi kun lii nekkal ma wax mi ni abadan te nga aar ma ba faaw te wasalli daban ala man xubbuhu farida yàlla nga julli ba faaw ci ki nga xam ne bëgg ko farata la mooy suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba tey Cheikhul Khadim mi wax zahida fi najaati wal falaahi man qalbuhu lam yahwi xubbul maahi nee na ki nga xam ni xolam làqul bëgg yonente bi maanaam ki nga xam ne bëggul yonente bi kooku de dootul texe waaye itam dootul mucc waaw maanaam ki nga xam ne xolam bëggul yonente bi kooku de dootul texe waaye kooku itam dootul mucc kon liñ ciy dégg rek mooy bëgg yonente bi dafa war ci bépp jaam ba tey bokk na ci li nga xam ni mooy firndeel ni Cheikhul Khadim dafa jël dundam gi yëpp jagleel ko suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam mel na ni dañu ko laaj bu ñu jëloon àdduna bi yëpp duy ko wurus
ak or ba mu fees dell ñu jox la ko mu ni lan la tontu daf ni gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko bët rek moo ko gënal kon xam na wërs ak or ni ñu amee solo waaye nee na gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal yooyu loolu lépp nee na yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba maanaam ñu duy àdduna bi yëpp or ak wurus jox ko nee na teg bët rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal kon yaakaar na dayoo mbëggeel bi kawe na lool dayoo mbëggeel bi kawe na lool waaye itam suñu borom subhanahu wa taala moo ko yëkkati moo tax Seexul Xadim comprendre loolu ba tax mu yëkkati ko ba boo xoolee ba muy def tawasul ca Tuhfatul Mutadarrin ca ulul azmi da ngay gën a xam ni fa mu teg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kawe na lool te boo xoolee ñeent ñi ci des muy Nuux ak Ibrahim ak Musa ak Isa ba muy taalif bayit ya ku ci ñaar ñu ci nekk rek daf leen a boole xaaju bayit nee na rabbi bi Nuuxin wa bi Ibrahima boole leen ko rabbi bi Nuuxin wa bi Ibrahima feneen fa mu ni bi jaahi Musa wa bi jaahi Isa boole leen ko waaye ba mu àgg ci càppaacoli bi muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dani ma ngay wax rabbi bi Nuuxin wa bi Ibrahima lixfir zunuba fi ni rajima rabbi bi jaahi Musa wa bi jaahi Isa waxee ne dunya uxra busa wa bi muhammadin la ca teg rasulillahi càppaacoli ba moom daf koo ber wa bi muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi yow suñu borom maa ngi ñaan nga julli ci suñu sang ba nga xam ne moom moo di sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lépp dafay firndeel que ni Seexul Xadim dafa jeexoon tàkk ci yonente bi jël léppam jagleel ko waaye itam mu gënal ko léppam kon loolu lépp daal dafay firndeel ne Seexul Xadim fa suñu borom subhanahu wa taala teg yonente bi maanaam moom dafa ñëw rek wàccul yoon boobu teg ko fa ba tey muy wax sayiduna shafiuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam samadi moom suñu sang ba te mooy ki ñuy ramb muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na suñu borom mi nga xam ne mooy sama wéeruwaay julli ci moom maanaam yooyu yëpp dafay firndeel ni dayoo mbëggeelu Cheikhul Khadim ci ki nga xam ne moom moo di suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne Cheikhul Khadim ak màgg bi mu màgg ak àgg gi mu àgg ca yàlla xam ni mbir bu mu wax sax jarul muy waat waaye danañ xam ni noonu la kon bu demee bay waat rek la muy wax yéeme na lool te kawe na lool ci moom bu demee bay waat ni bëgg naa yonente bi war nañ xam ni kon dayoo mbëggeel bi kawe na lool waaye itam yéeme na lool nee na billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi billahi waat naa ci yàlla suñu borom ahbabtu rasulallahi dama bëgg ndawam lii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi xayru salawatullahi maa ngi ñaan suñu borom julli ci moom gën gi jullee mi waaye itam mi ngi wax ahmaduna al muxtaaru qat an li uhib min xalqin man huwa ilahuna al ahab maanaam tànneef ba muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ko bëggeel koo xam ne bëgguma ko beneen mbindeef ci mbindeef yàlla yi rasuluhu sayiduna muhammadu ahabu li min kulli xalqin yahmadu maanaam képp koo xam ne mbindeef nga suñu borom sàkk la ni ma bëggee rasulillahi bëgguma la mbëggeel bu tol noonu maanaam rasulillahi moo ko gënaloon lépp tey mi ngi wax diini xubbullahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul maanaam sama diine mooy bëgg yàlla waaye itam bëgg yonente bi ndaxte bëgg yàlla bëgg yonente bi lenn la mooy topp seeni ndigal bàyyi seeni tere waaw topp li ñu digle bàyyi seeni tere waaye itam ñoom ñoo ma gënal lépp loo xam ni nekkul ñoom te maa ngi ñaan suñu borom jullit sëlmal ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ba tey Seexul Xadim maanaam dafa jëloon bëgg yonente bi rek maanaam loolu rek la jàppoon ni mooy koomam maanaam jàppal woon ni kër mooy koomam jàppal woon ni dara mooy koomam waaye nee na sama koom mooy bëgg gu ma bëgg yonente bi waaw sama koom mooy bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ganimtu xubbal mustafa waktafi bi daaka fal mu'ti kafaafan yaktafi maanaam li ma koomoo te doyloo ko mooy bëgg gi ma bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te doyloo naa loolu tey muy wax ni nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu maanaam suñu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mindeef te itam man moom laa doyloo
ci lépp lu mu mën di doon waaye képp koo xam ne nag noonu nga ko man Cheikhul Khadim noonu naa la fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu yaqiini xubbu ma la yuhibbuhu nabiyyun rasulun jaadali bil muxladi waaye ki nga xam ne nag bëggul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man kooku Cheikhul Khadim man doyal naa ci li nga xam ne moom moo di ay mbiram waaye ba itam bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy tegtaloo ci ni Cheikhul Khadim dafa jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jafe-jafe yi àdduna yi nga xam ne wala natt yi nga xam ne yëpp suñu sang ba radiyallahu anhu jàngoteel na ko ci àdduna li ko waral lenn rek la mooy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci tukkeem bu am solo boobu nga xam ne moo waral màggal gi ba bu ñu la laajee lan mooy sabab bi lenn rek la mooy li xidmatil muxtaari waaw ba muy wax xarajtu yawma sabti thamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar waaw ni ba ñu ko laajee lan moo waral tukki bi lenn rek la mooy liggéeyal ki nga xam ne moom moo di sangam ba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye jeexoon ci moom tàkk ndax daf ba muy wax ni samay kër kat gént nañu xusuur yi xalat wal ahlu ani tafaaraxat lan moo ko waral li madhi lladi anhul madhi xasiru ba samay kër géntee waaye itam ma taqaliwoo sama njaboot gisatuma leen rek moo ko waraloon ngir tagg ki nga xam ni moom rek moo jara tagg waaye itam ku ne xam na ni tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nit ku ne xam na ni jamonoom kenn rawu ci woon ki nga xam ne moom moo di Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Zuhair waaye bu nekkee liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci jamonoom kenn dabu ci woon ki nga xam ne moom moo di Anas ibnu Malik waaw waaye moom radiyallahu anhu Cheikhul Khadim nee na raw na Anas ibnu Malik ci liggéeyal yonente bi waaye itam raw naa ki nga xam ne moom moo di Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Zuhair ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte Ibnu Shihab moo ngi wax ni Anas bi mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at la amoon waaye itam mu liggéeyal yonente bi lu toll ci fukki at kon kooku maanaam la mu liggéeyal yonente bi mën nañ ko natt ci fukki at la toll waaye Cheikhul Khadim moom def ni yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmat insha rabbiya maanaam moom dundam gi yëpp daf koo jagleel sant ak liggéeyal sang ba sallallahu alayhi wa sallam waaw lii findeel ni nag nee na raw na ki nga xam ne moom moo di Anas mooy bayit bi barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas waaw ki nga xam ne moom moo di ko tedd ka muy suñu borom leeralal na ma biralal na ma ci lu wóor que ni ca liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat man raw naa ci Anas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas maanaam dafa jëloon dundam gi yëpp moom Cheikhul Khadim jagleel ko ki nga xam ne moom moo di suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba loolu moo waraloon mu jël at mi kon xam na ne at mi fukki weer ak ñaar la boo ko xaajee ci digg bi dafay nekk juróom-benn weer waaw léegi nag daf ko xaajoon juróom-benn weer yu njëkk yi daf koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam juróom-benn weer yi nga xam ne moo ci topp daf ko doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi wax ca mawaahibu lahum tidaahi baada najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maatisaa'i maanaam moom sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Khadim dafa jëloon dundam gi yëpp jagleel ko ba tax mu xaaj at bi ñaari xaaj bu njëkk bi mu juróom-benn weer yu njëkk yi mu jagleel ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xaaj bu mujj bi mu jagleel ko tagg ko sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lépp dafa findeel que ni Cheikhul Khadim dafa jeexoon tàkk ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayit bi mi ngi koy findeel ba tey yafna alladi min umrihi qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya maanaam li des ci dundam gi yëpp daf koo jagleel liggéeyal ak sant ki nga xam ne moom moo di sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ba tey lii findeel que ni moom Cheikhul Khadim raw na Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Zuhair ci tagg yonente bi ma ngay wax ni raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Hassana maa ngi sant ki nga xam ne mooy aji des ji te mooy suñu borom subhanahu wa taala ak ki nga xam ne moom moo di gën gi bindeefam muy sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ci tagg ko moom sallallahu alayhi wa sallam raw naa ci ki nga xam ne moom moo di Kaabu ak Hassan ibnu Sabit kon xam na ni Kaabu ibnu Zuhair ak Hassan ibnu Sabit ci jamono yonente bi li ñu tagg sallallahu alayhi wa sallam kenn taggu leen lu ni toll kon loolu ñu ci déggee mooy Cheikhul Khadim li mu tagg yonente bi bindeef
mas ko tagg lu ni toll waaye itam li mu ko liggéeyal bindeef liggéeyalu ko lu ni toll waaw wala boog bët tegeeku ci nopp déggagu ko te bët dootu ci mas a tege waaye itam nopp dootu ko mas a gis dafa raw ñëpp waaw ba tey bokk na ci li nga xam ne dafay firndeel bëgg ko nga xam ne radiyallahu anhu Seexul Xadim bëgg na ko suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullu waraxaaru maanaam dayo wala wàccuwaay bi nga xam ni suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam am na ko bu ñu booleen bindee fi yëpp du tax booleen def leen benn du tax ñu àgg ci dayoo boobu kon wàccuwaay bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko nekk na lu kawe waaye itam bëgg ko radiyallahu anhu Seexul Xadim bëgg nekk na itam loo xam ne lu am solo la kon loolu yëpp dafay firndeel que ni Seexul Xadim dafa jeex tàkk ci suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam waaye ma nga koy kañ liggéeyal na ko waaye itam ma nga koy kañ nee na man jaala fi ru'yati man saawaahu ta'iba muxjilan wala yaraahu képp koo xam ne da ngay jóg ñu ne lan moo la tax a jóg nga ne da ngay xooli wala da ngay wëri ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Seexul Xadim nee na da ngay sonn gàcce daf lay rey waaye doo mas a gis ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man jaala fi ru'yati man saawaahu ta'iba muxjilan wala yaraahu képp koo xam da nga jóg di wër di wëndeelu ñu ne la lan ngay wër nga ne da ngay wër ku mel ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sama sang ba Seexul Xadim nee na da ngay sonn gàcce daf lay rey waaye doo mas a gis ku mel ni sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam waaw kon loolu yëpp dafay firndeel ni Seexul Xadim yemalewul yonent bi ak dara sallallahu alayhi wa sallam yemale ko dara jël na dundam gi yëpp jagleel ko coono yi mu daj yëpp itam lenn rek moo ko waral muy liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam waaw tey moom Seexul Xadim bu demee bay waar rek li muy wax kawe na lool te yéeme na nee na billahi lam yaati wa laysa yaati mislam nu abdillahi zil ayaati waat naa ci suñu borom masul dikk ci àdduna ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te dootul masa am lam yaati wa laysa yaati waaw ku mel ni rasulillahi masul am te dootul masa am doomi abdullahi ji borom kéemtaani kon loolu yëpp dafa firndeel ni dayo bi nga xam ne rasulillahi am na ko te suñu borom jagleel ko moom Seexul Xadim foofu rek la tegoon tànkam tey mi ngi wax nabiyuna ahmadu faaxal anbiya wa ruslu wal amlaaku inda rabbiya maanaam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam raw na ñëpp waaw raw na yonente yi raw na ñi nga xam ne ñoom ñoo di malaaka yi waaye itam raw na ñi nga xam ne ay mursalun lañ ca suñu borom subhanahu wa taala maanaam li ñu ci dégg rek mooy ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom sàkk ko waaye dootul sàkk ku mel ni moom waaw ba tey ci bëggugu radiyallahu anhu Seexul Xadim bëgg yonente bi ak di ko kañ mu ngi naan inna ibna abdillahi faaxal xalqa lafzan wa maanan xalqan wa xulqan maanaam sallallahu alayhi wa sallam raw na bindee fi waaw moo xam ci lu ñuy wax la wala lu ñuy bind raw na leen ci lépp waaye daf leen raw ci bind gën leen rafet bind waaye itam raw leen ci jikko maanaam képp koo xam ne bindeef ka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a kawe dayo waaye itam moo la gën a màgg ba tey lii firndeel loolu wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami waaw moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat bindeef yëpp bind ak jikko waaw kon Seexul Xadim ba léegi mi ngi koy kañ waaye itam ma ngi koy jox dayo ba mu yellool wa huwa akmalul wara xalqan moo gën a mat bindeef yi li nga xam ne moom moo di bind wa xuluqan zahara waaye itam moo leen gën a mat li nga xam ne moom moo di jikko waaw bu dee jikko bu rafet rek yaakaar naa ci sallallahu alayhi wa sallam la fekk baax waaye yemu ca mu ne wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam masuñu ko gis waaye itam doo suñu ko mas a gis waaw ku mel ni moom bët masu ci tege waaye bët dootu ci mas a tege nopp masul dégg ku mel ni moom waaye itam nopp dootul mas a dégg ku mel ni moom waaye loolu nag jagleel la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel waaye Seexul Xadim ñëw findeel ko waaw ba tey lii wane ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn melul ni moom suñu sang ba radiyallahu anhu Seexul Xadim nee na fa nga xam ne gaañu baax ñi fa la seen dayoo yem waaw gaañu baax ñi ak sang yi ak saadaat yi fa seen dayoo yem foofu la dayoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale waaw maanaam ñoom fa seen dayoo yem foofu la dayoo ki nga xam ne moom moo di sallallahu alayhi wa sallam tàmbale bidayatul maahi nihayatul xiyaar fadluhu alal wara zuxtiyaar maanaam gaañu baax ñi
wala tànneef yi fa seenu dayoo yem foofu la dayoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee. waaw mu mel ni Seexul Xadim dafay yéemu ñu ne ci kan lay yéemu mu ne ki nga xam ni moo ngi sikki saaka ci naan am na ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi am na ku mel ni moom maanaam ki nga xam ne yaa ngi ci sikki saaka rek Seexul Xadim dafay yéemu ci moom lool parce que mi ngi mel ni ko naan loolu naka la mën a nekkee waaw ala yashukku abadan fii kaw ni rasulillahi muxtaari fawqal kaw ni naka la nit mën a sikki saaka wala naka la nit mën a xalaatee que ni ku mel ni rasulillahi am na waaw naka la ko nit mën a xalaatee mel loolu dafay yéem lool suñu sang ba radiyallahu anhu Cheikhul Khadim waaye itam ma nga cay teg ni ki nga xam ne dafa jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko utal morom kooku kat dof na waaw kooku dof na ba faaw waaw ki nga xam ne dafay jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ut kenn kum koy dendaleel wala kum koy nuróoleel kooku de dof na ba faaw nee na safiha man yoxsihi bi ahadin bi jumlati saadaati tuulal abadi ki nga xam ne da nga jël ci sang yi gaañu baax nga di jël kenn ni da nga koy dendale ak yonente bi wala da nga koy tollale ak moom Seexul Xadim nee na dof nga ba faaw safiha tuulal abadi kooku kat dof na ba faaw waaye ba tey Seexul Xadim mu ngi wax képp koo xam ne jàpp nga ni di nga daje bés ak ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku di alko nga man zanna annahu yulaaqi ahada yumathilul muxtaara fa huwa alhada képp koo xam ne jàpp nga ni bés dina ñëw nga daje ak ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku de alko na waaye itam mi ngi wax ni man zanna anna al muntaxa mislul wara fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira képp koo xam ne jàpp nga ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy al muntaxa tur la ci turam yi képp koo xam ne jàpp nga ni moom ak mbindeef yi rek ñoo yem waaw ñoo yem benn dayoo radiyallahu anhu nee na moom Cheikhul Khadim kooku de xolam lëndëm na te dootul leer waaw képp koo xam ne jàpp nga ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam simple nit la rek ñun ñi ci des nee na de kooku xolam lëndëm na waaye xolam dootul leer kon loolu lépp dafa firndeel que ni Cheikhul Khadim fa mu tegoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dayoo bi kawe na lool kon loolu lépp liñ ci déggee mooy moom radiyallahu anhu Cheikhul Khadim dafa jëloon dundam gi yëpp jagleel ko ki nga xam ni moom moo di suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam jeex ci moom tàkk bu mu gënaloon ko doom gënal ko njaboot waaye itam gënal ko lépp li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg àdduna yi waaye yëmul ci wax ko rek mais daf ko jëf xam na ni jafe-jafe yi nga xam ni jàngoteel na ko ak natt yi nga xam ni yëpp Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàngoteel na ko ci dundam lépp li ko waraloon mooy liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sëñ Massamba mu mel ne waxtaan wi am na solo lool kuy topp di déglu gis nga ne leeral na ci mbindu sëriñ bi ay tolluwaay yoo xam ne day wane ne sëriñ bi bëgg gi nga xam ne daf ko bëggoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko takk weesu na ko mu indee ko nag ci bayit yu bari lool yu yaatu lool waaye itam ci anam gu jotali itam mu mel ne bokk na ci firnde kuy dem bay wax ne bëgg yonent bi moom mooy diineem waaye itam dem bay wax ne bëgg yonent bi moom mooy am koom-koomam muy koomloo waaye itam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy li koy saafara yooyu yëpp ay tolluwaay yu foor la yoo xam ne day wane ne Sëriñ Tuubaa aashiqul akbar la woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te itam day mel ne loolu bokk na ci lu ko may turu xaadimu rasul wi ñu koy wooye waaye itam dundam gi yëpp ci ni sëñ Massamba waxe lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ci ni mu ko waxee ne juróom benn weer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yeneen juróom benn weer yi mu di ko tàgg kon day wane ne dundam gépp daf ko jagleloon ki nga xam ne moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu bu ñuy topp waxtaan wi topp sëñ Massamba ca laytaay bu am solo bi mu defoon ci xam ne kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisoon nañ mu dellu ci alquran indi ci ay ayat yoo xam ne topp yonent bi wala bëgg yonent bi day farata kon day mel ne sëriñ bi
ci yoon woowu rek la tënku woon ndax ci jamono amu fi lu gën a foor ci bu ñu toppee ci mbindam lu gën a foor liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye liggéey googu day mel ne moo bëgg gi ñoom ñoo ànd kon day wane ne suñu yaakaar yi nga xam ne mooy Seexul Xadim dundam gi yëpp daf ko tënkoon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne nag dafa ànd ak bëgg gu foor te loolu li ñu ci jël ci jàngat rek mooy mbooleem ku ko gëm moom Seexul Xadim topp ko boo jàngatee am mbindam day wane ne kon fan yi nga xam ne ci la ñu toll muy fani gàmmu kenn waruñu ko gën a fonk ndax nit bu fekkente ne danga koo bëgg liggéeyal ko ba am ci daraja bu toll noonu yeneen nit ñu ñëw sa gannaaw topp la gëm la kon loolaat war nañ ko mën a fonk bu baax a baax te day mel ne loolu rek ci la sëriñ bi nekkoon ñi nit ñuy soññi ci lu mel noonu kon sëñ Massamba ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax mu mel ne waxtu wi xam naa xaw naa dem lu bari waaye duñu mën a taxaw li lu dul laaj sëñ Massamba bu ñu doon jox ay ndénkaane ci jëmmi gàmmu ci defin wi lan lañu ciy jox ci yóbbal wala ay tawsiyaat yoo xam ne dañu koy mën a fànnoo ci gàmmu gi incha allah. ok sëriñ Adama ñu ngi lay ziarat bu baax a baax alhamdulilah di santaat yàlla bu baax a baax ci ndimbal bi ñu defal ci yónni ki mu yónni suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam di noonu mu nekk xewal gu réere waaye nag comme niñ ko waxee sànq nit ki moom mënoo ko bëgg ba noppi di des ginnaaw ci bésam kon nag xam na ni bis bu ma gënee woon àdduna lu amoon solo la rawatina nag ci yoonu murit suñu sang bi radiyallahu anhu Seexul Xadim dafa jeexoon tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ñun kenn waruñu jiitu ci li nga xam ne moom moo di bés bi waaye lañ ciy njëkkee rek mooy di ñaanal képp koo xam ne fas yéene nga jóge ca barab ba nga nekk ngir dem màggali gàmm gi ak foo ko mën di màggale suñu borom def tegle ci yoonu jàmm nga àgg si jàmm waaye bu nekk am na dénkaane yoo xam ne rek ñu ngi ko ci joxe waaw ba ca njëkk mooy ñu fexe bay sell lu ñu mën waaw xam dëgg-dëgg lan mooy gàmm ak naka la ñu war a gàmmoo bari na ñoo xam ne danañ jóge ci barab ñu dañuy gàmm ji dem gàmm ji ba ñëw te dara luy niroog lu ñu sandaane ci gàmm duñu ko def waaw maanaam li ci ëpp solo daal bokk na ci ñu fexe ba xam ci ki nga xam ne moom moo di ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam que nit ki aussi boo dee màggal bésam war nga fexe ba xam moom mooy kan waaye lépp loo xam ne itam mën nañ ko ci jàng alquranul karim téere bi nga xam ne moo gën a màgg ci téere yi te jàng ko nekk jaamu yàlla ñu ngi ci soññ ñëpp waaw lu waaye man ci jàng alquranul karim na nga ko ca def waaye itam képp koo xam ni suñu borom dimbali na la xeewal te muy xeewal boo xam ne xeewal bu leew la loo ca man ci bernde wala saraxe na nga ko def parce que suñu sang bi mi ngi naan fa kullu man anfaqa fi mawlidihil mu'azzami maalan bi ghayri sarafi wala bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xurini wa sabar wa yawma badrin wa nasar mu mel ne suñu sang bi mi ngi naan mu ngi soññee ci bernde yi waaw mu ngi soññee ci bernde yi parce que lu am solo la ci bés bi waaye bernde yi nag yemul rek ci joxkan ñi buñ ci mënoon di boole ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ seen loxo jotu seen ginnaaw ñu def leen priorité maanaam njëkkee leen ba nga xam ni bés bi kenn du ci sentir que ni yow mi kat néew gi doole nga war a nekkul néew gi doole waaye itam buñ mënee di àgg ci hôpital yi di seet ñu feebar di leen mën a jàppale itam dana ci nekk lu am solo lool parce que bépp dërëm boo xam ne fere nga ko ci guddik suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee na da ngay mel ni ku fekke woon xare Badar wala xare Xunayn mu nekkoon ay xare yu am solo ci lislaam ak xare yu méttee métti lool kon li nga xam ne nag suñu borom xewal nañu ko ba nga xam ne ñun ñi ko fekkal woon am na lu ñu mën a remplacer loolu kon war nañ ca góorgóorlu bu baax a baax waaw ñu góorgóorlu aussi ci salaatu ala nabi nga xam ni farata la suñu borom moo ñu ko digal ya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman suñu borom nee na moom de julli na waaye itam malaakaami julli nañ ci sangam bii di sallallahu alayhi wa sallam kon yéen jullit yi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma na ngeen julli ci moom sama sang bi sallallahu alayhi wa sallam kon lépp loo xam ne mën nañ ko ci ay salawaat alayhi nañu ko def kon
kon daal nañu góorgóorlu ci jàngal Qur'an nañu góorgóorlu aussi ci bernde yi waaye itam nañu góorgóorlu ci li nga wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi waaye itam képp koo xam ne mën nga di dem ci wa maskana al-irshad sang bi sallallahu alayhi wa sallam nga dem fa ndaxte loolu dana la yokku dana la gën a xamalaat kan mooy gën gi mindeef ak jikko yi nga xam ni war nañ ko roy ci moom bu ko defee boo jógee ca gàmm ga nga mën ko def yóbbal fexe ba jikko yooyu nga mën koo làmboo ba nga xam ne lépp ay njariñ lay doon incha allah kon daal soññe bi loolu lay doon lépp loo xam ne daal nit mën na ko ci ay baaqiyaatu saalihaat lépp loo xam daal nit mën na ko ci ay bernde wala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala jàng alquran loolu daal mooy nekk yóbbal bi di ci soññi ñëpp ndaxte bis bi dafa màgg lool waaw dafa màgg lool Cheikhul Khadim fonkoon na bis bi lool waaw ba àggoon na ci ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riya bi waaw laylatu mahwi temps bi wa tuxri zitta asami maanaam guddi la goo xam ne guddik faruk bàkkaar la waaw kon guddi googu yaakaar naa am na solo lool nga xam ne jamono ji moom caaxaani bari na lool kon boo amee mbir boo xam ne mën na tax suñu borom jéggal la say bàkkaar waaye itam teggal lay coono kon bis boobu war nga ko fonk lool kon maa ngi soññ ñëpp ñu gën a fonkaat gàmmu gi waaj ko ci wàccaay bu am solo waaye itam ñu jéem ko taxawee comme ni ko suñu sang ba radiyallahu anhu daan taxawee ci sunna waaw ci def ay baaqiyaatu saalihaat ci jàngal Qur'an waaye itam ci bernde waaw kon daal loolu moo nekkoon soññee bi di ñaanal ñëpp gàmm ak jàmm ñu fekk bayat yu bari itam ànd ak tal koog man ko incha allah. waaw jërëjëf sëñ Massamba mu wa ta'limi ci wa maskana at-taswib yóbbal bi nga xam ne war nañ ko yóbbaale waaye bàyyi ko xel ci gàmm gi mu mel ne li koy tënk rek mooy li sëriñ bi wax ci jasbu ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami kon day mel ne gàmm gi moom lépp sunna la luñ ciy def lu nekk rek nañ ko méngaleeg sunna wala na dëppoo bi wa tafhimi loolu dañ ko bàyyi da caa joxe ndigal na nañu gàmm waaye gàmm gi nañ ko méngaleeg sunna nañ ko dëppaleeg sunna ci ni ko sëñ Massamba waxee ci berndeel ga jàngal Qur'an def salaatu ala nabi nga xam ne yooyu yëpp benn génn ci sunna ndax boo ci jël bu nekk rek da nga koy delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ci teewe barab yu mel nii ci waxtaan yi ci soññee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax day mel ne luñ koy gën a soññee rek nit ñi di ko gën a xam waaye xam ko itam suñu njariñ rek lay gën a doon kon day mel ne sëñ Massamba ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax di jaajëfal itam mboolem koo xam ne yaa ngi topp seen bii di Daaray Kamil ci ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi nii rek lañu ko fas yéene di wéyal ci bis yu mag yi nga xam ne daf fiy jaar saa su ne ñu ciy def ay plateau spécial ngir di ci gën a soññee waaye itam di ci gën a jël ay bind ak itam di ci gën a dolleeku noonu rek lañ koy wéyale incha allah jëmbut suba incha allah ci waxtu wi dinañ fa dalalaat mbokk ñu ngi koy ziyaara sax bu baax muy sëñ Fallou Ndiaye mu mel na moog sëñ Massamba ñoo ànd ñu ngi koy ziyaar bu baax di rafetlu itam teew gi mu teew ci jotaay bi ak itam di jaajëfal itam suñu cameraman yi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppandal yëf yi waaye di nuyu itam waa régie bi bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy fexe ba kaddu gi mën a jàll ci anam gi ñu ko gën a soxla di jaajëfal ñëpp di yëkkati jotaay bi foofu di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم